bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit di ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam fii ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ fay dégg nag tey ci suba ay rumeur ci réseaux sociaux yi ñu ci wax ne benn awsa moo gént ñu ne ko boo ubbee alquran ci karaw yonent bi salaata mi ngi ci nañ ko naan bu ko defee yàlla na leen wattu loolu dañuy wax ne du dëgg amut lu tax amut ndax te boo demoo ci YouTube bi da nga gis ne rumeur boobu waxoon nañ ko 2 mois passé xëy na day doog a yegg ci Sénégal ay dóorkat lañ ay dóor la day doog a yegg Sénégal mais boo duggee ci YouTube bi da nga gis ne wax ji wax nañ ko bu yàgg dafay doog a yegg si nag ci suñu réew maanaam laata feebar bi di am wax ji waxoon nañ ko fii nag ci Madinatul Munawwara gis ngeen jàkka ji daanaka kenn nekku fi fii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd feebar baa ngi fi ne xus ba rawda bi yonent bi nekk sax dañ koo tëj yaakaaroon naa kon nag bu doon loolu fii lay njëkk a feeñee sallallahu alayhi wa sallam xettali jaam yi comme niñ ko jàppee yonent bi nag abdullahi wa rasulu jaamu yàlla la ak ndawal yàlla la jaamu yàlla la di ndawal yàlla qul lan yusibana illa ma kataba allah lana jullit bi dara du ko dal lu dul yàlla lu mu bind ci moom ci jëwam nañu jël suñuy sabab ñaan suñuy ñaan te moytu bidaa yi ak xuraafaat yi bari na suñu réew mi Sénégal dañoo tàmm yii bu xawee rek ku nekk commencé génne say xam-xam naan bind sàngam ko xool dara du la dal ak yëf nangam ak lu ne ñu dugg ci politiciens yi commencé ñoom it di sabooteeg démb yéen a ngi dégg Talla Sylla muy wax saboote bi yow muy wax feebar bu toll ne feebar bii nga xamante ni ñëpp daanaka guerre lañ ko jàppee boo demee France guerre lañ ko jàppee boo demee ñi nga xamante ni mooy Allemagne Angela Merkel tamit lu guerre la ñëpp jël seen proposition ba ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo tëj nee naa la daanaka rawda bi kenn du fa dugg dañ koo tere julli jumaa yi ñu tere ko julli jàkk yi muy feebar bu doy waar ku nekk war cee dellu ci yàlla borom subhanahu wa taala xam ne nattu yàlla la yàlla ko teg doomu aadama yi saa yu ko neexee leen koy teggi ñu dellu ci yàlla te bàyyi caaxaan yi ak foy yi kon waa jooju loolu muy wax du dëgg waa ji loolu muy wax du dëgg kaamil yaa ngi nii ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaamil yi duñ jeex kaamil boo fi ubbi daanaka da nga ci fekk karaw ndax kat karaw moom yàgg na ci alxuraan ndax nit ki ñuy jàng ñoo koy tiim lu ñuy tiim nag day faral di am karaw ndax lu ñuy tiim lay doon kon yi ay caaxaan la du dëgg ay caaxaan la du dëgg ab rumeur la bu ñu yàgg a wax xëy na nag day doog a yegg ci suñu réew ma ñu commencé nag di ko wax nit ñi di ko gëm man vraiment damaa jaaxle jàppoon naa ne Sénégal réeree wuñu réer bu màgg nii tey laay doog a gëm ne Sénégal ndekete dañoo réer dëgg lañu def waaw Cheikhou Chérif nii la fi defoon bi mu ko fi defee si Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm weddi ko ñu bëri naan ko day weddi gis nga fa mu mujjee ay naxaate yi tamit ay naxaate bu amoon sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la doomu aadama la du jañ li nga xamante ni mooy nafu muy njëriñ mënul indi tamit benn li nga xamante ni njëriñ la te neexul borom bi subhanahu wa taala bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du feebar doomam yi ci dundam di faatu muy jooy ndax naqar waaw abdullahi wa rasulu jaamu yàlla la rek waaw kon nañu moytu bidaa yi ak xuraafaat yi waaw te ku moytul karaw yooyu waxuma la corona waaye lu raw corona dala dal kon ay xuraafaat la dara du ci dëgg ay caaxaan la ay rumeur la ay dóor la ay wut buzz la waaw ndax nee naa la bañ ko fi waxee ak léegi boobu corona amul boo demee ci YouTube bi kuy vérifier ne dem ci YouTube bi dana ko fekk ne waxoon nañ ko bu yàgg day doog a yegg ci Sénégal nag nit ñi commencé ci nag di ñàkk nelaw 2 heures du matin di ubbi kaamil yi jéem a xam li ci kaamil yi di ko jëfee moo gën waaw bu ñu waxee li ma gën a naqari ngaan Sénégal nit ñu baax ñaa ngi ci
Sénégal bu fi nit ñi baax ñi nekkee nit ñi baax ñi lañ fa tegoon yépp dindi nañ ko nit ñi baax ñi kontaanuñ ci yéen de Sénégal caaxaan yi fa la ëppee Sénégal fen yi Sénégal ray yi Sénégal violé yi lépp lu bon rek ci Sénégal la ëppee waaw naan nit ñu baax nit ñi baax ñi fañ tegoon seen tànk teguñ fa suñu tànk teguñ fa suñu tànk ci ay caaxaan la ñuy nekk kon yaakaar naa ne leer nañ fii laa nekk ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga daanaka comme ni ma la ko waxee rawda ba sax dañ koo tëj fi ni maa ngi fay bëgg a dem mais mënuma faa dem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ ko denc feebar baa ngi ci dëkk bi fii ba dañoo quarantaine kenn génnut jàkk jaa ngi ni xoolal jàkk ji ni mu wéete kenn nekku fi kon nañ bàyyi suñu caaxaan yi te xam ne yooyu ay caaxaan la ay nar la du dëgg man maa ko wax Mouhamadul Moustapha Dieye fii ci Madinatu Munawwara ay caaxaan la du dëgg ay nar la waaw nañu bàyyi foy yi te dellu ci yàlla te wéetal ko waaw lii bokkaale la ndax da ngay jàpp ne karaw gi moo lay lor moo lay jëriñ karaw gi mënul la dara karaw gi du mënul la dara du lore du jëriñe yàlla mooy jëriñe yàlla mooy lore nañu moytu bokkaale seytaane nag mi ngi bëgg a réussir nag waaw seytaane mi ngi bëgg am ndam de seytaane mi ngi bëgg am ndam ci suñu réew ma de dañ bàyyi caaxaan yi waay yi ay caaxaan la ay rumeur la du dëgg kaamil yaa ngi nii fees ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw benn kaamil amul karaw wala bu ko fi am tamit mooy nit ñee ciy jàng c'est normal li ñuy jàng kay nit ñi di ko tiim dana am karaw kaamil yaa ngi nii kon nañ bàyyi caaxaan yi te dellu ci yàlla te jéem a gëm yàlla te jaamu ko te bàyyi caaxaan yi waaw dëkk bu jàngul nag lii rek lay mën a demee dëkk boo xam kenn jàngul sa diine te li ma ci gën a naqari ñi jàng bu ñu waxee ñu leen di weddi naan leen yéen gëmoo leen dara léegi ki jàng gëmut dara ki jàngut a gëm dara kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa sallallahu ala sayyidina Muhammad te yàlla musaluñ ci feebar bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu